of du Cheikh Omar wala jëwriñ yu koy tontu yéen ñi tontu kii sax yéen a ko def kii baleen ko muy ruubee gis nañ ko mais sérieusement kii du débat du nu ko sax tontu Cheikh Omar addu baa nga waaw xam nga sunu dëkk bi moom on a un problème par rapport nous à notre propre histoire xam nga bu ñu fi waxee dañuy def histoire générale du Sénégal ça a soulevé beaucoup de polémiques. On a posé ça par terre. Je donne mon point de vue personnel. Je m'appelle Cheikh Omar. am na sax ko benn journaliste mu ne ma Cheikh Omar Diagne ma ne ko bu ma ko waxaat ma ko. lu taxoon ñu jote du lenn du j'ai pas de problème ci Cheikh Omar bi mais ci sama sant boobu mu ñu sant yoon beneen sant bu dul bi ma sant. ndax sama sant mooy sama identité mooy sama culture mooy tax man ma xam fu mu bokk ak fu mu jógee waaye accident la mi kenn mënu ko constat bu defee dégâts rek def na dégâts te wax ci penc yombul mais beneen bi dafa am ay fonction yoo xam ni boo solee mbubu bi dafa am ay waxuma sax ñu ne la réserve mais dafa am ci yoo xam ne sax waree su see àddu wala nga moytu li ci àddu xam nga bële passé ci li nga xamante ni ci période màggal bi am ñu bind bataaxal laaj après tontom moo génn man dama waxoon sax ki jël tontu bi génnee ko ak lam ci tontu woon ci période boobu ne ñoom ñu ngi doog a ñëw ñu nekk ci wàllu rationalisation des dépenses mais après sont passés la rattraper sur des propos qu'il aurait tenus ci yu bëri ma jàpp ni approche am jéem na ko expliquer waat mais terewul nit ñi perception bi ñuy jàpp moom la ñuy jàpp du dëgg ba tax na fonction yi muy amee dafay dem ba constituer une chaîne maanaam di nga dem ba constituer une chaîne ci kilifa gi nga xamante ni moom moo lii parce que ça avait constitué une chaîne parce que y avait eu beaucoup d'interprétations j'ai pas besoin de revenir sur ça sur cette question je crois que ñun ay intellectuels lañ am parfois nit bu waxee sax dinañ jéem a creuser un peu peut-être ci ni mu ko exprimer parce que moi je suis petit-fils d'un tirailleur ah oui mon père il est né même à l'année de la deuxième guerre mondiale non am na nga xam dañuy pëtaxlu rek pour occasion bu jot pour se faire un nom man je suis petit-fils d'un tirailleur mon père est né en 1944 le massacre de Thiaroye le poids historique avec tout ce que ça représente pour nous c'était la lâcheté de la France on en a débattu parce que voilà des gens qui ont été embarqués qui n'ont pas demandé à être soldats parfois qui contre leur propre gré ont été détachés de leur famille de leur territoire de leur terre ils se sont battus pour la France cette même France la seule manière de les honorer c'est de venir les assassiner lâchement je m'exprime ainsi en français pour permettre à l'ambassadeur de la France mu dégg li may wax la France a toujours été lâche c'est vrai la France monsieur l'ambassadeur la France a toujours été lâche la lâcheté c'est de venir assassiner des gens qui vous ont moo xam c'est son problème waaw am problème yooyu dem naa fi sax Congo mag ambassade France moo ko man Cheikh Omar laa tudd donc loolu beneen débat mais par contre d'abord sur sa posture moom kan si Cheikh Omar Diagne Bassirou Diomaye Faye je l'ai dit a réglé en 7 mois a fait plier la France ma ba mu ko waxee dama toog ma ne Senghor de kii bu ñëwoon Lat Joor bu ñëwee dina ko jox loxo wallaay ndaxte li Lat Joor doon bañ raay bi jaar fi du rek raay c'est symbolique parce que c'était la puissance économique de l'empire colonisatrice gandu tabax mu bañoon ko vision bi Lat Joor amoon mooy ñi dañuy piller sur ay ressources di ko jaarale ci raay bi gandu tabax sax la leen waxoon du dëgg nga dem interroger l'histoire tu verras que même les Linguères du Waalo ont imposé des taxes et des impôts pour dire que fii suñu territoire la loo fi jaarale dag ñuy fay donc c'est comme si c'est une méconnaissance de l'histoire ensuite dans sa conception xam nga tey on parle des Fays xam nga ñun ñëpp dañuy gis garde rouge yi palais ñu sol ay caaya yu mel ni ay mbawal xuraysin
mais c'est l'histoire coloniale qui nous poursuit. Même suñu police ni mu ñuy dóoree ni mu ñuy yuuxee c'est l'histoire coloniale qui nous poursuit. keroog maanaam la Mamadou Dia le premier acte qu'il a posé enseignant mbaxane colonial yooyu ñu doon sol. da nekk fonctionnaire la koy jox on donne ça à Mamadou Dia mu dem ci pont wu Ndar bi tëmbal ko fa ne pour refuser sol mbaxane boobu. am na jamono boo xam ni fii ci Sénégal ku ko solul pour yow existé wu mu am benn genre complexe boo am mais il faut pas ñu mélanger un peu l'histoire effectivement ñi ñu njëkk a créer parce que tubaab bi muy ñëw di guerre ak ñoom Lat Joor ak ñoom Samori bu yóbbu ay tubaab kese day am problème effectif daa créer armée wut ay nit yu ñuul pour ñuy xeex ak ñi fi nekkoon boo interroger 1857 Napoléon III moo ko créé il les appelait les tirailleurs. Les tirailleurs. bu dee Maroc muy les Boumiers. waaw waaw Algérie. donc du coup ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon xeex ay seeni boroom africain y a eu toujours des collabos mais par contre durant la première guerre mondiale et la seconde guerre mondiale ñi nga xam ne dañ leen a néewal doole forcer leen ñu dem ci xare boobu munoo ñëw di leen traiter de traître pour man lu mu waroon distinguer la ba pare parce que wax bu xasee ba génn ci penc surtout Sénégal benn bout de phrase lañ jàll li ma si gën a naqari mooy seytaane RFI dañuy def bind au ministère de la. le ministre dañu bind sax le ministre Cheikh Omar Diagne a traité les tirailleurs de tel donc RFI monte aussi. oui mais c'est normal parce que déjà ñoom fi ñu jógee ci li ñu leen bâclé ils avaient besoin tey de cette sorte man ce que j'apprécie man amul problème moi je suis libre d'esprit mais par contre Cheikh Omar Diagne avec ses déclarations intempestives il devient encombrant pour le président c'est ça la vérité parce que fii ci réew mi tey munoo ñëw ci kilifa diine yi ci ni ñu organiser si ñun amuñu ay terroristes ay Boko Haram amuñu ko ban Boko Haram moo fi woon man maa ni 31 décembre Cheikh Mamadou Insa man la invité sama xarit bi day ànd incha allah. sëñ Modou Kara dina woote am na ñoo xamante ni ñaseen lañ gëm même yow pour gouverner ce pays tu as besoin d'être en harmonie ak waa dëkk bi vous comprenez donc pour man même ces fonctions ça devient encombrant et ça devient gênant gis nga ci bële passé ça pouvait se passer mais nii c'est une question d'abord d'histoire c'est une question d'histoire vous ne pouvez pas venir traiter les gens de traîtres ou de traîtrises les gens n'écoutent pas nos musiques Baaba Maal woyam boobu xeexee jaxawoo lan lay expliquer jaxawoo mooy kii dem ah bon. ouais saa woo di yaade sa ko yoto yaade mais de sermene ñoolam bale jom baxarombal parce que la femme ki mu bëgg yow mbo xoromal dong laaj de. waaw ki mu bëgg dañ ko jàpp incorporé ko de force yóbbu ko ci armée pour mu dem guerre ndaw si film boobu la waa ji joué. ndaw si am ñeneen ñu ñëw di ko bëgg mais comme tukulóor dafa am kersa ba am maat ci ni mu koy waxee prétendant bi nag la ko def ne ngaari bondi maanaam yeneen yëkk yi ñëw ci moom di bëgg a damm loxoom di ko il parle de ça Baaba Maal ci beneen woyam bi caaray bi ñu doon woye il dit teppene mbada nding nding kurene mbada raw raw teppene mbada nding nding ça veut dire tant les bruits de botte kuré yow muy làkk olof kuré ça vient du mot arabe kura al kura les balles ñuy tirer nga dégg Mansour Seck naan meda woya ndee xaare mu xaaltooɓe ngooɗaani maa ngi jooye xeex bi nga xamante ni nettalikat amul vous comprenez donc pour man ci posture am bu fekkoon Cheikh Omar Diagne intitut personnel moom mu wax lu ko neex ci penc mi am ñu ko tontu ci penc mi mais dès l'instant que am na mbubb boo xam ni sol na ko di jege président dafa am yoo xam ni dafa jekkul mënuñu ñëw def célébration 80 ans Thiaroye quand les gens se battaient pour l'indépendance du pays Cheikh Omar Diagne n'était pas là quand les gens se battaient pour libérer le Sénégal Cheikh Omar Diagne n'était pas encore né quand Lat Dior était là pour faire face Cheikh Omar Diagne n'était pas né quand les Cheikh Omar Foutiyou et autres étaient là bàyyi seen lépp jàkkaarloog tubaab bi Cheikh Omar Diagne ñëw fi woon munoo ñëw di traiter nit ñi de traite dafa ëpp kàddu yooyu dafa ëpp pour man yenuwul maanaam c'est-à-dire nag parfois à un moment donné comme li mu wax état amul froideur
état aussi amul sentiment parce que am na yoo xam ni mënul prospérer c'est-à-dire boo ko defee benn yoon c'est une gêne ñu dëgg mu sedd su ko defee une gêne boo baybalee rek ëllëg mën na la jural loo xam ni doo xam foo koy waxee. Bamba Niass balaa ñu dem ci maître. l'histoire générale mais je pense que man du ma ciy guddal li si Omar wax rek lay dëggal et puis dafa am beneen ànd. léegi am na yoo xam ne ay dóor dafa am beneen anam bu ma ay ko sama maam damay porter plainte dañu bëgg fu ñu pëtaxlu rek pour se faire. dafa am beneen anam bu ma ko gisee mooy quand on est un homme d'état. on doit gérer quoi dafa am état d'âme yoo xam ne waruñu ko gérer.